وحصل دواما مدح نقبة هاشم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر شلهج عبد العزيز سنين وحصل دواما مدح نقبة هاشم تنال الذي تبغي من الفتح واليسر به فاشتغل يا عبد ما دمت خادرا فمدح رسول الله من أعظم الذخر به نال ما نال الرجال مراتبا من الملك العلام جلت عن العصر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba nu sante yàlla ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku dégg baat yu tedd yu mag yu sell yooyu nga xamante ni jib na mooy lislaam amati na ndam fan la ak kañ la mooy cakalaar dëkk suñu maam suñu sëriñ Cerno Souleymane Ndaw muqaddamu Seydi Hadji Malick ba nga xamante ni moom la Seydi Hadji Malick waxoon ne ko toogal cakalaar woote ca diine mu tuubal ñëpp tabarakallahu woote ci lislaam ñoom ñoo xewle nag 11 février incha allahu taala ci ndigalu sunu kilifa sunu sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalifa général di Tidiane ak njabootu mboolem kër Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp ci seen ndigal di beral nuyoo nag ki nga xamante di Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin ci ndigalam lañ leen di wooyee di leen woo ci ndigalu sunu kilifa sunu sëriñ sunu soppe suñu kilifa alxaaji Malick Ndaw xalifa Cerno Souleymane Ndaw nga xamante ni tey moo fi toogee jotaay Cerno Souleymane Ndaw sa cakalaar ak mboolem ay rakkam ak mboolem ay njabootam ak mboolem ay taalibem ñoo leen di yëgal bis bi nga xamante ne nii moom la ñuy defal seen wayjur wa seen sëriñ ba muqaddamu Seydi Hadji Malick ba Cerno Souleymane Ndaw 11 février incha allahu taala sa cakalaar ñu ngi ko yëgal ñëpp di ko yëgal bépp jullit di ko yëgal képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na képp koo xamante ne nii yaa ngi ci tundu cakalaar desoo moo xam jagle la wala Ndofane Koli wala Saate Waali ba tabarakallahu Gandiaye Fatick ba dugg Saalum Ndoj Wande jagle yëpp sëriñ bi nee na njote sëriñ bi nee na mu ngi leen di woo suñ mbokk Kaffrine ñu ngeen di woo bu baax a baax a baax a baax si ndigalu sëriñ Maodo sunu sëriñ suñu xalifa Cerno Souleymane Ndaw mu leen di wax ne nag bés bi nag bëgg nañ képp koo xamante ne dégg nga ko ak foo ko mënta déggee nga ñëw ndax gàmmu gii ñuy gàmmu ren gàmmu gi spécial la ndax yàlla dogal na am na ay changement yu bëri yoo xamante ni tabarakallahu am na ci gàmmu gën a ka koy gàmmu mooy seen mbokk seen soppe Sidi Ahmed Mbaye bu ibnu sëriñ Daagoor Mbaye di leen ko yëgal sëriñ Aliyun Jaañ mooy gàmmu gi moo koy wëy moo koy waxtaan tabarakallahu sëriñ Aliyun Jaañ moo koy waxtaan di wax ne nag gàmmu ga ca bëccëg ba ca àjjuma ja buñ jullee jumaa ba pare ginnaaw tàkkusaan am nañ benn xadratul jumaa bu ñuy def bu mag ca dëkk ba bu ñu xëyee nag samedi 10 heures incha allahu taala danañ jàng téere yàlla bi nga xamante ne moo gën ci lu yàlla wàcc ci kaw suuf danañ ko jàng ñaanal kilifa yi ñaanal njaboot gi ñaanal réew mi yàlla dolli fi jàmm ak salaam buñ paree foofu nag sëriñ bi ci lay dalal daayira yeeg autorité yeeg ñëpp tabaarakallahu maanaam ci lañ leen dalal ñu noppalu nag ba tabarakallahu def yëfu njuufeen su ko defee buñ toogee ba ay 23h minuit Sidi Ahmed Mbaye seen soppe seen xarit ñëw jàng yi sëriñ. kon mbokk yi ma ngi noonu gàmmu cakalaar incha allahu taala di xew le 11 février bii ñu jëm ñu ngi ciy woo mbokk yëpp rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo féete wàllu Dakar ñu ngi woote suñu daayira yëpp nga xam ni ñu ngi jëflante ak ñoom fu ñu teew rek lu ñu xew la ñu teew ca kon ñoom ñëpp incha allah ñu ngi leen di woo di ci jiital nag daayira Siddiq wal Ixlaas képp koo xam ne rek yaa ngi safoo
Cakalaar yaa ngi safoo sama maam Thierno Souleymane Ndaw ñoo ngi la ciy woo incha allahu taala nga fekk gàmmu googu nga xam ni amuñu lu dul moom muy gàmmu gu rëy goo xam ni chaque année ña ngi koy teewal foofu jàng fa alquran def fa lépp loo xam ni moom la yàlla santaane waaye bu guddee nag ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko mbokk mi waxee kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne rek dégg nga woote bi ñu ngi lay woo bàyyiwuñu kenn moo xam jullit nga moo xam kudul jullit sax ñu ngi la ciy woo moo xam tijaan nga moo xam murit nga képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel incha allahu taala ñu ngi lay woo ci bis boobu di le 11 février incha allah ca Cakalaar. di ñaax jigéen ñi tund wa ñu teel a ñëw ne ci liggéey bi te génn néegi abal gan ñi toog añi teel ñu ma teel a egg ci tànt ba te bu ñu ñëw kenn ku nekk na nga sol lu yiw da xam ne ay kilifa la ñu fekk si yéen ñu yàlla may fekk ak tal. Comme ni ko mbokk yi waxee rek bu ñu gisee jotaay rek xam ne kër Cheikh Seydou Souleymane Ndaw ñoo wooteeti lu ñu woote lañ daan woote muy le 11 février ca Cakalaar di bésu sunu maam Seydou Souleymane Ndaw ñu ngi koy yëgal mbokk jullit yëpp nag képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi sàkku sa teewaay ci bés boobu ndax amuñu bés budul moom di ci woo nag suñu mbokk jullit yëpp ñu fàttewuñu suñu mbokk waa Daaru Salaam ñoom sëñ Muntaqa Ndaw ak sëñ Modou Mouhamadou Moustapha di ko yëgal tamit xalifa ba Cheikh Mouhamadul Bachir Ndaw di ko yëgal tamit suñu mbokk waa Gandiaye ak suñu mbokk waa Sibassor si njiital Oustaz Ibrahim Gueye di ko nuyu bu baax moom itamit di ko wàcc ak njabootam ga yëpp di leen ko yëgal di ko yëgal suñu mbokk waa Daaru Gandiaye ca kër Cheikh Mouhamadul Bachir Sall di ko nuyu di ko yëgal waa Mbël Buub waa Ndaalaan waa ñëpp rek dëkk yëpp ñu ngi leen koy yëgal xel koo mag Ngeekoox ak Ndofane Koli Ndofane Naar fàttewuñu kenn daal képp ku nga xam ne dégg nga woote bi rek nga xam ne mooy sa carte invitation ñu ngi la koy yëgal di sàkku seen teewaay comme ni ko mbokk yi waxee rek bés ba nag ajjuma lay commencé ci xadaratu juma xadara populaire la ñu ngi sàkku nag mbooleem dëkk yi ko wër ñu teew ci bu ñu ko defee comme nañ ko daan defee bu ñu xëyee samedi jàngam alquran ma ak dog yaa ngi cay daam di ñaan yàlla lépp lu ñu fa ñaan yàlla nangu ca ngoon nga it ñuy dugg ca cérémonie officielle ba ci njiitu kilifa yi xalifa bi ak i rakkam ak i magam yi jigéen yëpp ñu ngi leen ci teew di sàkku di leen ñaanal yàlla na yàlla gën leen dëgëral gën leen kàttanal yàlla may leen wér bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ndigalu suñuy kilifa rawatina ci ndigalu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalifa général de Tidiane ak mboolem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye rawatina nag suñu sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin bés bii ñuy woote muy gàmmu Cakalaar di samedi 11 février incha allahu rabbi ca Cakalaar waaye nag di ko def ci ndigalu tamit suñu sëriñ suñu wasila suñu xalifa Cheikh El Hadji Malick Ndaw xalifa Thierno Souleymane Ndaw bu Cakalaar ci ndigalam lañuy di woote mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu gàmmu gi nag comme nam daan demee rek lay demee incha allahu rabbi suñu parrain mooy suñu maam alhaaji Samba Ngom famille alhaaji maam Samba Ngom ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp te ka nekk ci bopp ba di suñu papa Idrissa Ngom ak mboolem njabootu maam Samba Ngom di ko yëgal suñu maire monsieur le maire Jaraaf Alsane Ndaw di maire commune bu Xelkom Birane ñu ngi ko yëgal gàmmu gi te di ko ci invité di sàkku teewaayam ak mboolem conseil municipal bi nga xam ne moom lay àndal di liggéey di ko yëgal monsieur Mamadou Faye di directeur bu SOSIP en même temps di maire Ourour ñu ngi ko ci woo di ko yëgal sëriñ bi nee na mu ngi la yëgal gàmmu gi di sàkku sa teewaay di ko yëgal honorable député monsieur Mandiaye Kébé sëriñ bi nee na mu ngi la yëgal gàmmu gi Mandiaye Kébé di maire Fass Barigo di ko yëgal maire Roqé Daba Diouf di maire département Guinguinéo ñu ngi ko koy yëgal di ci sàkku teewaayam ci gàmmu gi incha allahu rabbi di ko yëgal docteur Ismaïla Diallo honorable député bu Guinguinéo député Pastef di ko yëgal gàmmu gi di ko ci invité sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mu ngi leen di woo di ko yëgal monsieur Tamsir Gueye di maire bu Dia di commune bu Dia sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal gàmmu gi te di la ci woo di sàkku sa teewaay di ko yëgal professeur Ousseynou Diop docteur Ousseynou Diop di directeur bu CROUS bu université Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass bu Sine Saloum ñu sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal gàmmu gi te di la ci invité di sàkku sa teewaay
waaye nag di ko yëgal monsieur le ministre Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse sëriñ bi nee na mu ngi la yëgal gàmmu gi te di la ci invité di sàkku sa teewaay Pape Malick Ndour monsieur le ministre de la jeunesse waaye di président conseil départemental bu Guinguinéo sëriñ bi nee na mu ngi la yëgal gàmmu gi bu baax tey sàkku sa teewaay di ko yëgal suñu sous préfet bopp monsieur Ali Dieye Diouf di sous préfet bu arrondissement bu Mbadakhoune ba pare yilifaale suñ commune muy commune bu Xelkom Birane di ko yëgal préfet département bu Guinguinéo sëriñ bi nee na mu ngi la yëgal gàmmu gi di ko yëgal gouverneur de la région bu Kaolack sëriñ bi nee na mu ngi la yëgal gàmmu gi te di la ci invité di ko yëgal monsieur Mamadou Ndour ñu gën ko xam ci Koora Mbaaw sëriñ bi nee na mu ngi lay yëgal gàmmu gi di sàkku sa teewaay lii daal mooy li nga xam ne waxoon nañ ne danañ leen woo bu ko defee gàmmu gi niñ ko waxee léegi ñu ngi koy def ci ndigalu sëriñ Moustapha Sy Al Amin waaye ci ndigalu ay waajuram sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak suñu xalifa Cheikh El Hadji Malick Ndaw di ko yëgal mboolem dëkk yoo xam ne wër nañ Cakalaar di ko yëgal monsieur Malick Diouf tamit di responsable politique nekk Cakalaar monsieur Malick Diouf responsable politique Cakalaar ñu ngi ko yëgal ak mboolem militants yi sympathisants yi ñu ngi leen yëgal gàmmu gi di ko yëgal dëkk yi wër Cakalaar yëpp ku lim da ngay juum Ngeekoox Warjaxal Diya Sibassor Gandiaye dëkk yëpp ñu ngi leen ko yëgal. ñu ngi waxee nag ci kàddug suñu kilifa ni ma ko aadoo di waxee toujours suñu mag suñu xalifa suñu sëriñ Seydi Alhaji Malick Ndaw xalifatu Ceerno Souleymane Ndaw yàlla dafa dogal moo ñu jox ndigal ma ànd ak suma doom yi ak suñ jarbaat yi teew fii suñu kër jarbaat bi muy Fatou Wage ñu defoon ko fi daaw fekkee ko ren yal nañ ko fekkee déwén mu nekk ndigal loo xam ne nag toujours damay wax ne fu ñu seqee suñu tànk jëm ci lu jëm ci xadara bi ci ndigalam la fu ñu yëkkatee suñu kaddu jëm ci lu jëm ci xadara bi ci ndigalam la kon ngeen xam ne suñu teewaay bi ci ndigalam la du ñu wax dara du ñu yëkkati dara te du dëngu ci ndigalam mu yebal ñu ñëw fii nag yëgal leen li nga xam ne moom lañ leen daan yëgal te xale yëpp jaar ci daanaka du ñu ci jaaraat waaye li ñuy wax rek le sëriñ Babacar Sy waxoon rek maa la wóolu maa la gëm te jaraloo ma dara loolu xalifa nee na sëñ Babacar nee na mënut a dégg loolu kon sëñ Maodo nee na yéen ñëpp nag képp kuy uyoo Ceerno Souleymane Ndaw bés bii xamal ne sa bés la ñu ngi ñaan nag ku mën a teew ku mën a teew ku mënta teewit teewal ku mënta teewit sa njaboot na teew dégg nga ko te képp koo xam ne teew nga fi balaa déwén ak yokkute ñu ngi koy ñaan ci mu ngi la koy ñaanal kon ñu ngi koy wax ci ndigalam ne gàmmu gi nag ni ko Abdoul Aziz waxee am na changement yu rëy yoo xam ne mënuñ ko fee nekk di lim waaye nag lu amul tànk gannaaw am tànk kanam te yëfi tànk kanam la am te ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokk loolu ñu ngi ñaan yàlla it ni ñu ko commencé ci bismillah ànd ko suñu sëriñ ànd ko suñu xalifa ànd ko suñuy mag yu jigéen ak yu góor ak suñuy sët ak suñuy doom yal nañ ko fekkee alhamdu yan wii nag wallaahu yu qaddir jaam moom yéen la am waaye yal na yàlla mottali ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngeen xam nag Ceerno Souley nag ca tund kawoon woowa ku fa wax lu bokk Seydi Hadji Malick ku wax luy jëm kër Seydi Hadji Malick mu bu dul première di nekk deuxième kon nag nañu xam ne kon bésam ñëw na yéen ñi nga xam ne nag yéen a bokk ci këram nag yéen a bokk ci wasilaam dégg nga di ay taalibeem di ay muqaddamam di ay dégg nga ko ay wóllëreem dégg nga sëriñ bi nee na yéen ñëpp bëgg na ngeen teew ca bés ba amul jéggalul kenn ci gàttal jéggalul kenn ñëpp lañ bëgg ñu teew te kenn ku nekk nag set bëgg nañ sooy ñëw ni ko soxna si waxee nga ñëwee ñëwin wu yiw xam ne ña nga fa nitu yàlla boo koy fekki da nga xamal na ngay demee ak na ngay waxee ak na nga fay nekkee kon nag ñu xam ne leen kon nag bés baa ngi noonu yàlla ñu ci yàlla yóbbu te fekkee ko te tal ko suñu mbokk yi nga xam ne ñu nit nag li ñuy doole dox ñun na yàlla nattoo ñu nekkal ko fii ci Ndakaaru lépp loo xam ne xew na ci bokk ci kër Ceerno Souley mun nañu dem leen fa dégg ko waxal ñu fa doxal ñu fa loolu ci la ñu nekk ñu ngi wax suñu mbokk yi nga xam ne fi la ñu dëkkee ca Parcelles Assainies unité 2 imam Aliou Ndaw mu ngi leen ay woo ci gàmm gi dégg nga ci ndigal sëñ Maodo magam ak kilifaam yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne dégg ko tey doxuñu ñëw ci yow leetar ñëwul ci yow xamal ne woote bii dégg ko mooy sa woote ngeen xam ko yéen ñëpp
ñu ngi leen ay bés xaar bés ba yàlla ñu ci yàlla yóbbu te fekkee ko te tal ko bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi rasim salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afati wa taqlilana biha jamil ajati wa tudahhiruna biha min jami sayyiati wa tarfawna biha hendaka ala darajati wa tuballighuna ya rabbi aqsal khayati min jamil khairat fil hayati badal mamat allahumma hasad duha wa minkal ijaba wa hasal juhdu minna wa alayka tuklanu wala hawla wala quwwata illa billahi alil asim walhamdulillahi awalan wa akhiran wa sahiran wa batinan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun fid dunya wa salamun fil akhirah wa salamun fid dunya wa salamun fil akhirah wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi ismika rabbal khalqi hannanu ya kashifa durri antal akramul hani ñi seen maam neena yarjuka abdun bi altafin ala wajalin minka alqadimul ilaha al insi wal jani. Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tidjane. Suivez Asfiyahi TV Leeru Tivaouane sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.